capitalisation bi moom dafa nekkoon liggéey bi nga xam dañ ma ko santoon pour ma xoolal leen ndax projet bi nga xam ni financé woon nañ ko par l'Union européenne ndax ñoom ci yoon wi ñu ko tegoon mi ngi ci ba tey te bu ci nekkee lan moo ci dox ak naka la amee njeexital ci nit ñi moo tax ñu ni du ñu jël rek benn solo di ko def dañuy seet xam-xam bi li ñu dund ak li nga xam ne moom lañ ko jël ëllëg pour que mu dox te boobu bi ñu ko seetlu nañ daal vraiment projet bi ubbeeku na mooy projet bu ubbeeku képp nga xam ne war ngaa bokk boole nañ la képp nga xam ne war ngaa wax boole nañ la képp nga xam ne war ngaa jëf aussi boole nañ la loolu moo tax ma ni projet bu am solo la bu am njëriñ di ñaan yàlla daal ko ñu mën ko jëlaat continuer ko ba nga xam ni lépp li nga xam ne xalaat nañ ko ci maanaam loi bii nga xam ni moom la ñu fexe pour que képp ko def lu naka su dul noonu ñu dal ci sa kaw ba nga xam ni mu egg ba sës comme ça ñëpp xam ni viol ak pédophilie du quelque chose de normal ku ko def war nañ laa war a teg ci yoon. li ma gis si mbir mi mooy de façon niñ doxalee projet bi ca xalaat ba ca jëfin bi ak ci saytu bi lu am solo la te ñu am njëriñ la te ñi ko liggéey aussi vraiment nañ leen di wax rek jaaraama neex leen metti la nag xam nga Sénégal boo ci bëggee liggéey ci li ñuy wax viol ak pédophilie lu ne dañ la ko wax lu ne dañ la ko teg waaye delluwuñ ci ginnaaw ñu ngi ciy xuus bu baax a baax di ci xuus nag ak ñëpp ñi nga xam ne rek am nañ ci baat muy journaliste muy acteur culturel muy bàjjenu gox muy chef de quartier muy structure état yëpp boole nañ leen ubbi moom li tubaab di wax inclusivité daal projet bi def na. ñaari fan a ngi nii ñuy liggéey effectivement ci benn projet boo xamante ne dooroon nañ ko depuis 2022 mais lancé ko en 2023 Union européenne jàppale ñu ci ñëpp xam nañ ko ndax wax nañ ci waxati ci à plusieurs reprises ci télévision yeeg médias yi muy projet bi nga xam ne mooy naka la ñuy def ba loi 2020 bi nga xam ne moo criminalisé viol ak pédophilie ñu gën koo xam saytu itam ab ci nañ koy appliqué ndax jaar na yoon wa ilaa am na lu ko sooxal loolu moo doon suñu projet ñu dem nag projet bi jeex ñu war a toog xool ba xam ndax li nga xam ne moo ñu taxoon a jóg fexe nañ ba àgg ca muy lan muy seet comme ni ma ko waxee ndax loi bi nit ñi xam nañ ko et aussi ndax loi bi ñu ngi koy appliquer ndax AGS dafa jël léegi benn position moo di projet bu ñu dugg rek ñu fexe ba bu àggee ñu taxaw saytu ko xool suñu liggéey gestu suñu gannaaw xool li ñu def lépp ndax liñ ci bëggoon am nañ ko ndax impact bi nga xam ne moom nañ ci yaakaar ci population yi jot nañ ci wala képp koo xam ne waroon nga ci dugal sa loxo ndax dugal nañ la ci de manière effective ba nga xam ne liggéey bi jaar na yoon donc loolu moo doon ñaari fan yi nga xam ne moo ñu indi fii ci atelier de capitalisation bi. waaw comme ni ma ko waxee woon projet bi dañ ci am ku ñu accompagner muy Union européenne. loolu nag ay convention la ay contrat yu ñuy signé ak ñoom pour ñu wax leen ni ñu nar a liggéeyee projet bi loolu yaakaar naa ne bu ñu sukkandikoo ci loolu nga xam ne mooy contrat yi defe naa ne daal lépp loo xam ne suñu wareef la woon ak suñu obligation yaakaar naa ne def nañ ko ni mu waree évidemment dinañ def suñuy rapport nag jébbal ko ki nga xam ne mooy Union européenne mu xool ba xam ndax xaalis ba mu ñu joxoon ndax jaarale nañ ko yoon te loolu yaakaar nañ ko ak li nga xam ne tam moom la ñu santuñ ci liggéey ndax def nañ ko loolu defe naa ne war nañoo wax ne jaarale nañ ko yoon mais nag boo xoolee aussi li nga xam ne moo ñu taxoon a jóg mooy xeex violence yi ak aussi xool ndax loi bi appliqué nañ ko ak aussi loi bi ndax war na mën a tax violence wàññeeku pédophilie wàññeeku viol wàññeeku loolu am na loo xamante ne suñu xol tàlliwu ci torop ndax gis nañ ne loi bi am na waaye ba tey ñu ngi wax mbiru viol di wax mbiru pédophilie mu mel ni sax dafa yokk waaw xëy na chiffres yaa ngi fi dinañ ko mën a saytu bu gën a leer mais boo xoolee daal mel na ni yokk na te loolu itam du loo xam ne ci lu ñu jublu woon la ñun li ñu jublu woon mooy loi bi suñu xeexee ba mu am impact ba nga xam ne viol ak pédophilie dina wàññeeku xëy na nag am na lu ñu ci dox ay jéego yu ñu ci dox am na gox yoo xam ne fi
projet bi doon kii appli bi ñu ko doon intervenir waaw am na ci ay quelques éléments yoo xam ne mën nañu wax ne xaw naa wàññeeku mais ba tey des na lu bari mais ñu ngi am yaakaar ëllëg si biir ñu mën a continuer liggéey bi. AGS soxla na ndimbal bu baax, AGS soxla ñu gën ñoo dooleel ndax aussi association rek lañu dafa am suñu mën-mën ak suñu yëngatu fu muy yem li tax ma ne AGS soxla na ko mooy ñu jàppale ñu déglu ñu accompagner ñu waaye aussi li nga xam ne moom la ñuy dox di ko ñaxtu ñu jéem koo appliquer mu am ay résultats. ci mbiru loi wala ci mbiru texte yoo xam ne gouvernement bi war na koo jël état bi war na koo jël ak assemblée nationale ñu adopté ko ba nga xam ne dinañ ci dox ay jéego 2020 loi 2020 boobu ci la woon léegi nag parce que boo jëlee benn loi adopté ko da ngay xaar ñu mettre ko en œuvre ñu appliqué ko application boobu nag su amee yoo xam ne daf koy gàllankoor loolu la ñu war a yëngatu ba nga xamante ne gàllankoor yooyu dinañ ko jëlee fii donc loolu la ñu liggéey boobu moo des. ak yeneen fànn yoo xam ne xëy na jot ki duñu may ñu wax ko fii waaye liggéey bi daal ci gàttal des na te xam naa ne sax du mës a jeex xanaa kay dañ ku ci ne danga ci bay sa waar rek di yaakaar mu wàññeeku. Incha Allah.